mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di amaan mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci plateforme yi nga xam ne moom la ñu seqoo waxtaan wi di Ndeye Yerim ñu koy wax joyeux anniversaire dundal te wér tey nag sa bis la te ku aaye wala sa moomee moo tax bi nga aayee tey ñi nga xam ne mooy say mbokk ak say xarit ñëpp daal di ñëw teew ñu fekk la fi nga xam ne mooy sa préparation li nga xam ne moo di sa bisu anniversaire maa ngi lay nuyu Ndeye. maa ngi lay fay maa ngi nuyu Sénégal yëpp di nuyu àddina di leen jaajëfal aussi di nuyu waa Ñaari Tali xam ne fii laa juddoo yaroo fii ñu def ma nii ma mel teg ci. Ndeye di am contentement amaat ak yow jàkkaarloo ñu gis ne nga am sa bis anniversaire def ko tànn beer tey say xarit am di jàmm ñëpp teew bi nga leen gisee lan nga njëkk a yëg. waa am mbégte ak contentement parce que nga xewle say nawle ñëw loolu dafa rëy xam nga nit mën nga louer ay chaise louer lépp mais ay nit kenn mënu leen a louer donc dama ci am contentement bu mag a mag a mag. mu nekk lu am solo mais aussi gis nañ ni yow à chaque fois ku xam sa xewle ci biir aar bi rek Ndeye bokk na ci ñi jiitu tey nga xewle tey est-ce que tey di nga balaame ñi nga xam ne tey dagg nañ seen yite wala ñi nga xam ne ñëwuñ tey. man du ma blâmer kenn parce que peut-être ku ñëwul la da nga amul jot parce que man xam naa ni ñëpp am nañu yéene ñëwal parce que man xeebuma kenn ñëpp laay demal donc du ma blâmer kenn sincèrement. dama la gisee dafa mel na nga xaw a nu mu tuddati de tey sa bis la nag da ngaa war di ree di sourire ñu ànd waxtaan dëgg wala da ngaa sonn. non day charmé waale bëgg amaale jëkkër ci kii bi xew bi. Yéen ba démb ba léegi wàccoo leen ma yéen a ngi may xoox jëkkër. maa ngi nii damay marié nii nii. waaw. damay sëy maa ngi marié nii. mais naka la def démb bi nga génnee def sorti wax sa préparation li nga xam ne mooy sa bésu anniversaire. am noo waxee ci ki sa xarit mooy sa xarit di Mario Mbaye ngeen yàgg lool depuis 2016 ba léegi ngeen di ànd ñu ci bëri gisee ko négativement naka nga ko jàngatee noo tudd démb bi nga gisee yenn message. xam nga Sénégal wax fi dafa metti man dama wax li ma xam ak li ma fekkee dugguma na fa jël lu fa am rek nga ko indi li ma xam laa wax ak li ma fekkee Sénégal nag wax fi dafa metti da ngay wax li nga xam ñu ne da nga positionné wu wala da nga genre da ngay défendre kii wala amu ku may défendre man. Mario sama xarit la su ma neexee défendre ko mais comme li ma leen wax démb ndaxte aussi sama rakk la. li mu dund foofu moom moo ko xam. mais man tamit am naa droit wax li ma xamal Mario. voilà. waaw c'est vrai. li ma xamal Mario am naa droit wax ko xamaluma dara ndaxte lu négatif encore une fois. mais sañ naa wax li nga xamante ne xamal naa ko sama xarit muy Mario. du dëgg. waaw. dëgg la mais da nga wax li nga xam ne moom nga xamal Mario. mais sénégalais yi gisee wuñ ko noonu nee nañ da nga far côté Mario maanaam tey yow Mario nga doon défendre moom nga jox li nga xam ne moo di dëgg bi ci kaw ndaxte. waaw man instant yi wóor na yàlla keeruma loolu. yàlla xam na ko. ñi gis lu négatif. keeruma loolu man. parce que man xam naa ne waxeewu ma négativement. li ma leen waxoon démb rek laa leen di waxal bu faral di am ndaxte laa war a faral parce que moom mooy sama nawle jigéen. mais Mario mooy sama xarit. ndaxte sama rakk la mais jegewu ma ko. fréquenté wu ma ko du dëgg. li ma xam laa wax positivement. ku ko jëlee négatif loolu sa problème la. voilà mais loolu doyut ñu gis Fat Sarr moom am lu mu waxee aussi nee na yéen ñi nga xam ne yéenay wax ci diggante ndaxte ak Mario. te xamu ngeen ko da ngeen a war a noppi. parce que bu ñuy meroo bu ñuy tàggali ko fekkee ngeen ko te bu ñuy juboo du ngeen ko fekkee maanaam wax ji dafa mel ni yow lay wax. Fat Sarr bu waxee ak man du ma ko tontu. xam nga lu tax. Fat Sarr c'est ma fille ah. sa doom la maam nga wax da nga ko yar wala lu mu demee. Fat Sarr sama doom la moom xam na man xam naa. du ma tontu ci loolu. mais lu tax mu wax la wax jooju noonu jëmale ko ci yow. waaw xam nga fu mu nekk nii moom ku nekk li nga bëgg a wax rek ngay wax du dëgg. ku nekk li nga bëgg a wax rek ngay wax ci problème bi. ku nekk li nga sentir wax ngay wax ku nekk na wax li mu sentir rek te ba moromam. kon nangul nga ne ko de da ngay wut buzz ndax nee na ñu ciy wax ñu ci bëri buzz lañ bëgg. buzz. waaw déggoo man buzz may war man bëgguma buzz. waaw buñ
bu leen ma wax loo waaye. dafa wax. déggoo ma de dama ne Fatou Sarr du ma ko tontu parce que c'est ma fille du ma tontu Fatou Sarr problème am na wax naa ci li ma war a wax li ma fekkee laa wax li ma dund ak Mario laa wax donc awma keneen ku may tontu sincèrement. mais yaa ngi doon xamal ci wax ci say wax démb yaa ngi doon xamal ni kat que boo demee ba xam sax ndaxte c'est grâce à Fatou Sarr nga dem ci biir ba génne ay révélation yu am solo teg ko ci diggante Mario ak ndaxte mais tey jii Fatou Sarr ba muy wax yow la gën a ciblé yow la gën a pointé doigt xamal ne kat que yow waroo woon wax tu es mal placé pour wax loolu ban réplique nga ci mooy li ma leen di wax rek encore une fois dama ne man li ma war a wax dama ko wax parce que man dama fekkee li ma wax man dama ko fekkee li ma souligné wul waxuma ci fekkeewuma ko mooy li ñu dund ci seen sëy ba ci seen biir néeg ba ñoom ñoo ko fa dund man li ma wax c'est clair et net dama ne man li ma xamal Mario loolu laa wax comportement bi ma xamal ndaxte loolu laa wax li ci des lijjantiwuma ko franchement. mais ñenn ñi nee nañ Mario daf la fay pour nga waxal ko démb wax yu baax yi nga xam ne démb seede nga ko ci. Mario lan la ma mën a fay pour ma waxal ko wax bu baax. parce que nee nañ comme ci say wax nee nga ne Mario yàgg na leen fay yàgg na leen jox xaalis. pour ngeen juboo ak kii di ndaxte. waaw parce que dafa boobu bi dama ne Mario dafa bëgg ndaxte dafa nopp ndaxte moo tax mu doon def sacrifice yooyu yëpp. su ko bëggul woon tegu ko fenn loolu yëpp du ko def du dëgg laaj leen ma ci birthday bi ak sama xew bi samay nawle war maa fekk si. mais on en parle ci birthday bi. sa génération j'espère que invité nga ñëpp. ñëpp invité naa ñëpp invité naa ñëpp Ndeye Ndiaye bu ñëwul tamit dañ koy comprendre parce que dafa am benn tiis bu dal suñu kaw léegi. suñu xarit Gisèle doomam dafa wàññeeku. c'est que lii dafa démarré sax ba pare moo tax mënatuñ ci dara mais ñi ngi bokk ak moom naqar beeg tiis bi parce que suñu doom moo fi jógee. ok mais kooku ñu ngi koy jaaree doom ji yàlla na ko yàlla xare àjjana si dee doon naflaay gis nañ ne da nga sargal ñu bëri tey lan moo waral sargal bi nga def tey def ko ay fecckat gis nañ ñu bëri tey nga nan leen sargal. mooy li may wax dama naa man fecckat yi man maay seen fecckat. ñoom ñëpp man lañ bëgg. waykat yi man lañ bëgg. donc rafet na tey ma sargal leen parce que ku ma dem ci seenam da ngay yàqamti ma yéeg. loo doon def ak képp ku nekkoon ci scène bi day taxaw xaar ba ma pare man kon yoon la ma sargal ñëpp parce que ñoom ñëpp a ma bëgg voilà. lan mooy secret bi parce que yenn saa ñu ne Ndeye Bane yaa bu Waly kii bu Sidi Diop kii bu Pape Diouf mais Ndeye Yerim kenn du ko étiqueté lépp kenn fu ko neex lay yéeg lan mooy sa secret ci en tant que fecc. parce que ñëpp a ma soxla. ok ku ñëpp soxla doo toog fenn fépp ngay dem. est-ce que loolu di nga am une belle carrière loolu. bien sûr. parce que artiste de fecckat dafay am scène. pourtant am naa sama scène. mais kala Paka Tarba Mbaye. damay feccal Tarba. damay feccal Bassou damay feccal Ngoné Ndiaye Guèwel. mais aussi dañuy ñëwaat ci boof gi ngay boof ci seenu jàmbur di nangu boosu jàmbur yi maanaam sénégalais yi wax nañ ci ba sonn. kan moom seen bi seen yi may boobu ku ko moom. artistes yee ko moom. waaw artistes ñoo bëgg ma ñëw seen seen. mais heure boo demee ci seenu jàmbur da nga fay nangu fecckat ba fa nekk nga gën ko. non fecckat yi ñun ñëpp ñoo far ñoom fecckat yi man lañ bëgg déggoo li ma la wax xanaa fecckat yi man lañ bëgg. mais dañuy gis ne des fois da nga ciy dund loo xam ne nii maanaam da nga dem seet seenu jàmbur fecc fa ba daj fa loo xam ne lu métti la quoi ñëpp di ko gis. yooyu showbiz la rek yooyu du dara yooyu showbiz la rek. showbiz la yooyu showbiz la rek loolu du dara. te terewul da ngay continuer di boof ci seenu jàmbur. waaw parce que man amuma tànk ginnaaw damay liggéey. mais Yerim li ma la bëgg a laaj ñëpp ràññee nañ la ci lëmbal léegi daanaka sax mun nañ jàpp ne sax yow lëmbal nga gën a mun ko fecc ndax loolu mun nga ñu ci indil tey li nga xam ne sénégalais yi mun nañ jàpp ne lépp nga mën a. ah mais man ñi ma xam nañ ne lëmbal laa mujjee def lëmbal bi laa mujjee def lëmbal bi lañ ñu gën a ràññee mais xam nañ ma avant ñuy def lëmbal bi fecc laa gën a mën sax ka lëmbal. bien sûr. mais tey tëneex bi dina ñëw. tey léppay ñëw xaar leen. li nga sol nii du tëneex bi ni mu ñëwee. non damay changé. lëmbal sa mbir la. ñëpp la ko nangul Sénégal ku weddi demal ca dëxin nga. mais ci coow li ñuy ñëwaat nga baal ma benn entrepreneur vite fait rek gis nañ am ñoo xam ne dañuy attaqué koo xam ne sa doomu ndey la te fekk nañ ko ci événement bi te yoonam nekku ci amaana muy Eva nit ñi naan si la li yëpp moom la. ndeysaan ñi ngi tooñ ku xol bu set ku xol bu rafet. bébé Eva yoonam nekku ci dara. yàlla xam na mais dañoo bàyyante ak Mame Ndiaye Savon loo ci wax. bàyyante wuñ de bàyyante jàmm. ñëwul suñu bàyyante mais ñëwul foofu te parce que dañoo gis Eva ak Mario Mbaye ni ñu neexoowee di ànd xam nga ñu ci bëri daal di koy laal loxo ne est-ce que nekkul Eva moo nekk ci ginnaaw. non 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 non
Mario Mbaye Eva jigéenam la rakam la du daraam Eva moom noonu yàgg na dox tànk jàmm ci diggante ndaxte ak Mario. bien sûr. mais li ma lay laaj dafa am solo nit ñi ñoo ngi naan bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon réeroo nañu ndax coow li nga xam ne Sidi Diop ba bébé Eva woo Mame Ndiaye raccroché ko loolu la ko métti ba léegi. mais la ko tax Sénégalais yi mën a garaawal jotewuñu dara laa la wax déggoo li ma la wax jotewuñu dara. kon lu tax Mame Ndiaye di victimiser wu après. mais parce que mën na gis bopp Sénégalais gisoo de benn la ñuy jël lu ndaw jël ko aggravé ko ba mu garaaw. loolu du dara mi ngi ci live kii woo na ko. bañ na ko parce que boobu mi ngi waaw parce que Mame Ndiaye boobu mer na mi ngi live nañ waxante dëgg man duma mer di génnee li nekk sama xol nga woo ma mënuma la wax dara mënuma la nga ñaan ma bañ ma jël téléphone bi teg ko ne loolu jàppoon ni humiliation la. non non du man pour man du humiliation tegu téléphone du ko coupé de. kii Mame Ndiaye magam la yow da ngay defar rek. non non du defar de Mame Ndiaye non Mame Ndiaye sañ na def bébé Eva lu raw lool parce que magam la non da ngay defar mais amatul. non non mais ba léegi mi ngi am foo leen ne li may wax xam naa ko bébé Eva contacté na fi mu nekkoon wax ko damaa bëgg a dellu si waat kon ça veut dire que bàyyi na Mame Ndiaye. déggoo li ma la wax bàyyiwul Mame Ndiaye rek xam la kii ak Mame Ndiaye ñoo bokk direct waaw yaay Mame Ndiaye bébé Eva rek la bëgg lan bu njëkk moom moo doonoon algorithme tiggam 1 2 3 bébé Eva lay wax mais léegi tiggam amatul c'est-à-dire maam day def laay fam yéen garaaw ngeen nag may leen ma maa ngi ñaq maa ngi faare may leen ma maa ngi faare laa wax